بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. nooy sant borom bi tabaraka wa taala di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di dellu ci téere bi di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne al-allaamatu al-muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu taala dajale na ko ci ni nga xam ne noonu la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee sax ci sunnaam ñëw ci axadis yi ci kutubu sunna mu dajale axadis yi nga xam ne noonu la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee mu war ci jullit bu nekk mu roy ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak julleem comme ni mu koy royee ci mbooleem jaamu yàlla yi borom bi tabaraka wa taala dafa yónni ngir ñu roy ko wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. kadalika julli gi nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi nekk ponk bi gën a màgg ci lislaam gannaaw ponk seede yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko defee ba noppi dane saxaaba yi innama sana'tu hada li ta'tammu bi wa li ta'allamu salaati li tax ma julli seen kanam ngeen gis ngir ngeen mën maa roy ci nii may jullee waaye ngeen jàng sama julli moo xam leen ni sallu kama ra'aytumuni usalli julle leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. loolu lépp di waral ne jullit bi dafa war a xër ci ponk bu mag bi ci defee ko ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci kéem kàttanam. ñu taxawoon ci ponk bi di nit ki bu yëkkatikoo ci ar-rukuu li ñu tuddee al-i'tidaal fi nga xam ne al-allaamatu al-Albaani rahimahullah wax na ni wa kaana yarfa'u yadayhi inda haadha al-i'tidaal waxoon nañ ko ala al-wujuuh al-mutaqaddima fi takbiirati al-ihraam ne bu yëkkatikuwaan ci rukuu da daan yëkkati ay loxoom comme nam ko daan yëkkatee ci kàbbaru warmaal gi. booy dugg ci julli ni nga yëkkatee say loxo ba ci say keru nopp wala ba ci tolloog say wagg, boo yëkkati ko ci rukuu noonu nga koy defee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee. waxoon nañu ne foofu am na ñaari zikru yëkkatiku bi te mooy wax ji muy wax sami'a allahu liman hamida. bu demee ba taxaw nag mu ne wa yaqulu wa huwa qaa'imun kama marra aanifan. bu demee ba taxaw nag ci lay waxee baat yi di ñëw comme ni muñ ko rombee woon ne bu demee ba taxaw la koy wax. loolu la ci jublu kama marra aanifan. bi ci jëkk daan na wax rabbana walaka alhamd. kàddu googi rabbana walaka alhamd lu ñëw ci al-Buxaari ak Muslim. wa taaratan yaqul rabbana laka alhamd rabbana laka alhamd biduni waaw, maanaam mu xadaf waaw ja, maanaam rabbana walaka alhamd rabbana laka alhamd. kon daan na ko waxee kadalika ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim. mu ne wa taaratan yudiifu ila haadayni al-lafdayni qawlahu allahumma. yeesaay daan na ci jiital kàddu gi, moo xam bu jëkk bi ñu waxoon la mu waxee ko allahumma rabbana walaka alhamd, wala ñaareel bi la allahumma rabbana laka alhamd. loolu it lu sax la comme ni ñëwee ci al-Buxaari. kon nga déggee ci ne ñeenti façon la yoo xam ne yépp a sax. ñeenti façon la ñu bamtuwaat ko rabbana walaka alhamd rabbana laka alhamd allahumma rabbana walaka alhamd allahumma rabbana laka alhamd. bu ci waaye wax
def na li ko war te junjoon nañ ci yu mel nii ne li nga xam ne mooy sunna nit ki yeesaay mu def bii yeesaay mu def lii ngir jëfee mboolem sunna ci mbiru mooma mu ne wa kaana ya'muru bi dalika fa yaquul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digle lii da ko daan digle ci kàddu gam daan wax naan ida qaala al imaamu sami'a allahu liman hamida fa qulu allahumma rabbana laka alhamd fa innahu man waafaqa qawluhu qawla almalaa'ika gufira lahu ma taqaddama min dambihi niñ ko rombee woon ci al-Buxaari ak Muslim xadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan saa su imaam waxee sami'a allahu liman hamida na ngeen wax allahumma rabbana laka alhamd te loolu junjoon nañ ne juyoowul ne yow da ngay wax sami'a allahu liman hamida ale julu mooy bu ko imaam waxee ba noppi maanaam bu ngeen siggee ba taxaw na ngeen wax allahumma rabbana laka alhamd ndax nee na képp ki nga xam ne wax ji mi wax kàddu gi dëppoona ak malaaka yi wax yiñ koy wax ñu tekki ne malaaka yi dañ koy wax comme niñ ko rombe woon ci amiin bu seen kàddu yi dëppoo gufira lahu ma taqaddama min dambi dees na ko jéggal la jiitu woon ci ay bàkkaar kooki dees na ko jéggal la jiitu woon ci ay bàkkaar muy bàkkaar yu ndaw yi kon loolu sax na ci amiin sax na ci rabbana laka alhamd wala allahumma rabbana laka alhamd comme niñ ko rombe woon wa kaana taaratan yaziidu ala dalik yeesaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daanul yam ci rabbana wa laka alhamd maanaam bu siggiwaan ci rukuu wax sami allahu liman hamida rabbana wa laka alhamd daanu si yam imma daan na si dolli mil alsamawati wa mil al ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd yeesaa daan na si dolli kàddu googu wa imma yeesaa daan na si dolli mil alsamawati wa mil al ardi wa ma baynahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd wa taaratan yudiifu qawlahu yeesaa daan na si dolli ahla thanaa'i wal majd laa maani'a limaa a'tayt wa laa mu'tiya limaa mana'ta wa laa yanfa'u dhal jaddi minkal jadd wa taaratan takuunu al-idaafa yeesaa nii la ka daan waxee mil'a as-samaawaati wa mil'a al-ardi wa mil'a maa shi'ta min shay'in ba'd ahla thanaa'i wal majd ahaqqu maa qaala al-'abd wa kullunaa laka 'abd allahumma laa maani'a limaa a'tayt wa laa mu'tiya limaa mana'ta wa laa yanfa'u dhal jaddi minkal jadd yépp sax na ci as-saxiix ci saxiix Muslim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yëkkati ko waan ci rukuu daan na wax kàddu yi muy kàddu yi kañ borom bi tabaaraka wa ta'aala ak sant ko cant koo xam ne nee na day fees dell asamaan yeeg suuf fees lu ko soob moom borom bi tabaaraka wa ta'aala gannaaw asamaan yeeg suuf moom mi nga xam ne moo yeeyoo cant ak màggaay moom borom bi tabaaraka wa ta'aala te mooy li gën a yey lu jaam bi di wax te ñun ñëpp ay jaamam lañ wa kullunaa laka abdu ñun ñëpp say jaam lañ yow borom bi tabaaraka wa ta'aala seedeel ko ne ko laa maani'a limaa a'tayt lépp loo joxe kenn mënu koo xañe maanaam koo nam ma jox kenn mënu koo xañ lan ko jox faw day yegg ci moom wala mu'tiya limaa mana'ta loo xañe kenn mënta muusa ka fexe ba joxe maanaam jaam boo xam ne borom bi tabaaraka wa ta'aala da koo xañ kenn mënu koo jox wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd amul kenn ku amuk màggaay guy jëriñ fa yàlla subhanahu wa ta'ala ci màggaay maanaam amul kenn ku màgg ci kanamam moom borom bi tabaaraka wa ta'ala ba màggaayam googi di jëriñ al jadd dafay firi al azama comme ni muy firee abul abi al jadd
comme ni muy firee alxadd wa nasib maanaam am na ay firin ci làmmiñu arab waaye ci gàttal kàddu yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko teg ci bu waxee rabbana wa laka alhamd mu ne wa taaratan yaqulu fi salaati lleyl bu fekkee julli guddi la bu daan julli ci guddi gi ci taxawaay wi daan na si waxit li rabbiya alhamd yukarriru dalika xatta kaana qiyaamuhu naxwan min rukuucihi alladi kaana qariban min qiyaamihi alawwal wa kaana qara'a fiihi suurata albaqara daan na baamtu kàddu gii nii li rabbiya alhamd baamtu ko ba noonu muy taxawee ci après ruku xaw a tolloog taxawaay yu mu taxaw ci jàng alxuraan te mooy lañu romboon ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleem da daan yamoo wala da daan jege ci ak yamoo kaana qariban min as-sawa nee na bu taxawaan jàng suratul baqara bu ñëwee rukoo lu xaw a jege lool bu siggee ci rukoo bi da daan taxaw lu jege lool balaa muy dem sujud bu waxee azkaar yi nii di rabbana wa laka alhamd kañ borom bi tabaraka wa taala daan na baamtu ñaari waat yi nii li rabbiya alhamd baamtu ko ba taxawaay ba xaw a jege ak la mu taxaw jàng alquran fukkeel ba daan na waxit rabbana wa laka alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yardaa kàddu gi it daan na ko wax ci barab boobu ci julli bu siggee ci rukuu gannaaw sami allahu liman hamida mu teg ci rabbana wa laka alhamd hamdan kathiran tayyiban cant gu bari lool te teey sell mubarakan fii cant goo xam ne gu ànd ak barke la kama yuhibbu rabbuna wa yardaa comme ni ko sunu borom bëggee gërëm ko noonu laa koy sante am kañ borom bi tabaraka wa taala ak sant ko kàddu gu mujj gi mu wax ne sax na li tax mu sax ndax benn waay dafa mos a wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ko qaalahu rajulun kaana yusalli waraahu sallallahu alayhi wa sallam ba'dama rafa'a sallallahu alayhi wa sallam ra'sahu min ar-rak'a wa qaala sami'a allahu liman hamidah falamma insarafa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man al-mutakallimu aanifan faqaala ar-rajulu ana ya rasulallah faqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laqad ra'aytu bid'atan wa thalaathiina malakan yabtadiruunahaa ayyuhum yaktubuhaa awwalan xisbaan ci al-Buxaari kadaalika al-imaam Maalik rahimahullah waaye indi na ko ci al-Muwatta ci tënk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon julli am waajoo xam ne doon na julli ci ginnaawam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee sami'a allahu liman hamidah waa ji taxaw ci gannaawam teg ci kàddu yi rabbana wa laka alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii ci geneen riwaaya mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yardaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu sëlmalee ne kan moo doon wax sànq ci julli gi manil mutakallimu anifa kan moo doon wax sànq waa ji ne ko man la ya rasulallah man maa wax loolu li nga dégg man maa ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man day gis naa fanweeri malaaka ak nangam maanaam fanweeri yu teg bid'atan wa thalathin fanweeri malaaka yu teg yu doon njëkkante ñan ñoo koy njëkk a bind kan mooy njëkk a bind lu waaji wax maanaam ci ay tuyaaba ak ngëneel maanaam mu nekk loo xam ne kon kàddu gu màgg la malaaka yi dañ doon njëkkante ci bind ko lii la ñuy tuddee as sunna taqririya
as-sunna at-taqririya mooy sunna soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko saxal dañ koo def ci teewaayam saxaaba yi kenn ci saxaaba yi da koo def wala saxaaba yi def ko Yonent bi soxal ne loola sunna la ne loolu lu ñu war a def la day mujj nekk sunna même bu ko deful moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sunna mën naa nekk qawl wala fi'l wala taqrir al qawl as sunna al qawliya mooy loo xam ne koo wax ci kàddu sunna soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo wax ci kàddu mu leer nañ mbaalu mu jëf as sunna al fi'liya mooy loo xam ne da koo jëf ci kanam saxaaba yi comme ni ñu ko waxee sànq ci julli bi mu yéegee ci kaw mimbar di julli ñuy gis di def wëlbati ko ne leen sallu kama ra'aytumuni wala innama sana'tu hada loolu dajale ne ñaar yi muy sunna al qawliya ak as sunna al fi'liya jëf nañu gis mu wax ci aw làmmiñam ne leen roy leen ma ci julli gi sunna taqririya nag mooy comme lii am ci saxaaba yi ku def dara Yonent bi soxal ne loola noonu la sunna taqririya kenn du ci jëlee nag ci jamono ji nit ki ne waa ji day xam naa moom nga xalaat ne lii lu rafet la war naa ko mën a def mu def ko kon diine nit ki war naa mën a xalaat ne lii de lu baax la xar ma def loolu bu doon ci jamono Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi taqrir la dinañ la ko nangu maanaam Yonent bi saxal loolu waaye comme zamanul wax yu jeex na maanaam jamono ju wax yu di wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rëdd diine jeex na yàlla wax na ko ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina keroog ca Arafa ne ko tey jii laa matal seen diine ji xéewal gi yàlla bëggoon ci xeet wi mottali na ko gërëmal naa leen lislaam mu di diine comme ni ko al-imaam Maalik rahimahullahu taala di waxee fa maa lam yakun yawma idin diinan fala yakunu al-yawma diina lu bokkul woon ci diine ji keroog rek tey mënta bokk ci diine ji kon diine du ay rafetlu wala xel mu sell wala lu ñu toog di xalaat ne war nañu mën a def nangam war nañu mën a def déedéet loolu jeex na li ñu war a def yépp jàngal nañu ko comme ni ko Ibn Mas'ud daan waxee ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufiitum topp rek moo leen war te bu leen sos dara ndax jiitu nañ leen ci loolu doy nañ leen sëkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lépp diine ji saxaaba yi ni ñu ko daan waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul lenn lu leen di jegeel yàlla lu dul jàngal na leen lépp loo xam ne lu leen soril sawara la moytuloo na leen kon dafa mat sëkk maanaam pas-pas boobu moo war a nekk ci ab jullit ne diine ji dafa mat diine ji manqué wul soxlawul aw nit ñuy toog di ko xalaatal wala di ñu sosal wala di ñu rëddalaat naan ñu lii de lu rafet la ñu mën a def la loolu ngay rafetlu noonu ñun soxlawuñ ko dañoo am lu ñu doy sëkk maanaam sunna sax ci sax yow jëfee goo lépp yow li nga xam ne Yonent bi soxam jàngale na ko ci sunna ndax jëfee nga lépp ba mu jeex boo bëggee boo amee ak cawarte rek am yéene bu rafet topp Yonent bi topp sunna demal ci téere sunna yi demal ci Buxaari nga liir ko ba mu jeex nga dem ci Muslim boo ci pare nga dem ci Muslim nga liir ko ba mu jeex nga jóge ci dem ci Abu Dawud dem ci Tirmidi dem ci Ibn Maaja dem ci Nasaa'i muy 6 livres yi nga xam ne muy gën a siiw ci téere sunna yi pare koo de boo ko jeexalee dama ci Muwatta Imam Malik ba mu jeex ba su paree dama ci Musnad Daarimi ba mu jeex dama ci Musnad Imam Ahmad mooy 9e ba musnad nga xam ne mi ngi ci diggante 35,000 ba 40,000 xadiis te ñu bare ñu lay wax loolu benn ci téere yooyu sax liir nga ko ba mu jeex benn ci téere yooyu liir nga ko ba mu jeex
waxuma la ay kutubu sitta nag maanaam les 6 livres wala al kutubu 9 livres yooyu ma la wax nga xam ne mooy téere yi nga xam ne tey ci xadiis maanaam dajale na lu bare ci axadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbir mi dafa leer nañ sunna dafa leer. mu teg ci beneen tiit tuddee ko itaalatu hada alqiyaam wa wujubu litminaani fii ñu gisee ci li romb kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na guddal taxawaay wi ni maanaam nit ki bu yëkkati ko ci rukuu yeesaay dafa daan guddal waaye it wujubul itminaani fii war gi nga xam ne nii war na ko nit ki ànd ak dal ndax ponk la comme ni ko waxee ci mboolem ponk julli yi ci mboolem ponk julli yi nit ki dafa war a ànd ak dal paa mu jàpp ne julli moom parax-paraxee la maanaam fi muy siggee ci ruko balaa ndiggam di jub sax moom préparé na bu yàgg pour dem ruko dem sujudi te loolu waxoon nañ ko ne loolu képp kuy jullee noonu maanaam dafa bàyyi ponk te mooy al-itminaan julli ngoogu day neen li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaja irji fa salli fa innaka lam tusalli demal nga julli ndax julli woo ndax ponk bi la bàyyi woon muy al-itminaan dina ñëw te ñu bare tey ci nit ñi ma al asaf shadid maanaam ponk bi lañ koy bàyyi muy ak dal ci ponk yi ak dal ci mboolem ponk yi day gis koo xam ne julli naa koo xam ne sax ñun ñaar kese la woon maanaam bi ma siggee ci rukkoo man di wax ay rabbana wa lakal hamd ak yooyu moom préparé wu ne di dem pour sujudi mu gis ne man maa ngi taxaw demaguma mu may def mu mel ni ku may xool ni di ma xaar mi ngi ci diggante bi moom yëkkati ko waatul de di ma xaar man ma taxaw fa wax li ma war a wax ba jeexal soo ko sujud moom mu doog a ñëw sujud biñ sëlmalee daana ko waaw sawar lan moo taxoon nga def li nga def ni naa man de yaakaaroon naa da ngay sujudi nag ko imaam koy bu la jiitee maanaam danga ko war a topp ñu bare bari maal asaf loolu maanaam dafa mujj nekk loo xam ne comme automatiquement lañ koy defee routine la jàpp na ne moom bu defee nii rek la sa topp mooy mu def na le te julli du noonu moo tax mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaj'alu qiyaamahu haadha qariban min rukuu'ihi kama taqaddam taxawaay wi Yonent bi soom daan na ko def mu xaw a jege la mu rukuu bal kaana yaquumu axyaanan xatta yaquula alqaa'ilu qad nasi min tuuli maa yaquum xadis boobu mi ngi ci Albuxaari ak Muslim daan na taxaw ba nit sax mën naa wax ne xëj na daa fàtt fekk fàttewul de xëj na daa fàtt fekk fàttewul wa kaana ya'muru bil itminaani fii te daan digle ñu ànd ak dal ci ponk bii fa qaala lil musii salaata loolu la waxoon waa janga xam ne moo duggoon sa jàkka ya julli googa ñu waxoon sànq mu ne ko bi mu koy jàngal dane ko thumma rfa' ra'saka hatta ta'tadila qaa'iman ci biir xadiis ba ci tënk gannaaw gi na nga yëkkatiku sa bopp si rukuu ba nga taxaw jub xocc hatta ta'tadila qaa'iman ci beneen riwaaya mu ne ko fa yaxuda kullu awmin maxada ba yax bu nekk dellu fa mu nekkoon xanaa xam nga ba nga sëggee rukuu sa ndigg li dangaa sëgg boo siggee nee na yax bu nekk delluwaat fa mu nekkoon rawatina ndigg li jub xocc yax bu nekk delluwaat fa mu nekkoon ci beneen riwaaya wa fi riwaaya mu ne ko wa ida rafa'ta fa aqim sulbaka warfa' ra'saka hatta tarji'a al-'idaamu ila mafaasiliha boo yëkkati ko ci rukuu na nga jubal sa ndigli na jub na nga taxaw ba jub xocc bul def comme li wax sax nga mel ni kuy siggi te siggi woo siggi bu yegg rek nga jëm sujud
bu ko defee sa julli yàqu ndax bàyyi nga ponk na nga taxaw ba sa ndigg li jub xoj mu ne ko ba yax yi dellu ci seeni place maanaam articulation yi yax yi dellu seeni place mu waxaat ko ne wa dakara la annahu la tatimmu salaatun li ahadin min annaas ida lam yafal dalik tàmbali xadis bi dana ko yëgal ne nit ki day julleem du mat mukk lu dul bu defee lii ma lay bëgg a wax mu limal ko borom jële si ne xadis bi aslu la si jàngale julli yi mu ko fi limal nii mënta ñàkk si julli ci beneen xadis mu ne wa kaana yaqul la yanduru allah azza wa jal ila salaati abdin la yuqiimu sulbahu bayna rukuuciha wa sujuudiha xadis boo xam ne al imaamu ahmad ak at-Tabaraani solo nañ ko ci càllale gu wér Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi day tabaaraka wa taala du xool julli jaam boo xam ne nit koo xam ne buy julli du jubal ndiggam la maanaam ndiggam du ko jubal du taxaw ba jub xoj ci diggante rukuu ak sujud fi muy siggee ci rukuu war a jëm dem sujud du jub xoj du taxaw ba jub xoj waaye da koy cof comme niñ ko waxee woon bàyyi ponk kon li yëpp dañ ci jëlee war gi nga xam ne ni war na ko ànd ak dal ci li nga xam ne mooy siggi bi nit ki di siggi ci rukuu te mooy jàpp ay woomam bu siggee ànd ak dal te azkaar yi ñu waxoon sànq rek wane na ne nit ki daf si war a ànd ak dal ndax liñ la wax sànq yëpp di fukki zikr nga xam ne boo ci jëloon benn rek bi si gën a gàtt gannaaw bi nga waxee rabbana walaka alhamd dina jël si yow lu mu tuuti xanaa ay seconde waxuma laa nag yeneen yi siggi sami allahu liman hamida taxaw jub xoj rabbana walaka alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih mil alsamawat wa mil al ard wa mil ma baynahum mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla althanaai walmajd axaqu ma qaala al abd wa qulna laka abd waaye lu mel noonu tey boo koy def rawatina bu dee imaam nga am na ñoo xam ne ñu ngi naan imaam bi moom daa mel ne amul soxla xanaa du sëgg naam idan hada al rukn ponk bi lu jar a bàyyi xel la gannaaw yàlla imaam al albani rahimahullahu taala indi na beneen unwaan tuxu ci as-sujud nit ki bu jógee foofu ci sujud la jëm loolu dinañ koo bàyyi ba jataa bii di ñëw waffaqa allahu al-jamii' lima yuhibbu wa yardaa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in